C'est pour cela je suis venu à Fès t'attendre. Yonen yaa fi mën ci yonen yaa fi gën sànni nañ la xeer nga nangu yoon de xambaale guéri géer way naa la ne doomi Abdalaay ñu dañoo la gëm ngir yërmande yoneen yaa fi gën bilaay ne bàyyi rooxeya ñu dañoo la gëm ngir yërmande yoneen yaa fi gën bilaay am na kura mooy mos mosaat ne doomi Abdalaay ñu dañoo la gëm ngir yërmande yoneen yaa fi gën bilaay yëgal ko waaj ne bàyyi rooxeya ñu dañoo la gëm ngir yërmande yoneen yaa fi gën bilaay yoneen ba ñëwul dafa taw lool ngir jeex naa feeñ jël naa dem
Muhammadu Rasulullah mami mu mesi siya waajal waaja sabruwa Muhammad fi sulu xanja kaw sama may Muhammadu Rasulullah ye joona waaja Muhammadu Rasulullah alayhi salaamullah xatima nabi imam mursalina borom bariéru or ba ca midin toir fa kalla yàlla bu ñu wutee barab boobu yàlla nañ ko siyaare siyaarewaat ko siyaareeti ko siyaareeti ko ba muy fukki yoon ak ñaar luñ ci am doyut ay ci jërë ngeen jëfati tey ñu dikkati waxati ngeen déggati ñu dellooti bu mu ca mbay mbay ga ba mu tax répété xam Zik FM Zik Feeling ñu ànd ca couche ak la set bi gën mu di Kalinex sànd ceeg TDK mi nga xam ni moo ñu indil déodorant like waaye tamit noonu lañ ci àndek Nestlé Cerelac bi gën ci xale yi li ko dalee ci juróom benn weer jàpp 8 mois noonee la ñu ànd ak Jolof Chicken mi nga xam ni ibil nañu ay bërëb ci Sénégal ba kenn ku ne mën caa yegg boppam yéen waa Gambie aljuma ji incha allah ci la ñuy door ibil leen seeni Jolof Chicken ngeen mën a dégg sa suñuy saveur bëccëgu tey noonu lañ ci ànd ak burug boisson yi mu di boisson king nga xam ni càngoor wi ñu nekk nii bu seddee guy gën a neex laggal jënd ko ci marché yi grande surface yi boutique yi foo dem di nga am boisson bi gën muy boisson king free money yónneel jot xaalis fay say facture courant ndox abonnement TNT ba ci canal waaye dawal ubbi bunt bi nga xam ne moo di lebal ma ak ko finance su boobaa da ngay def jazz 150 étoile 7 def jazz daal di bës touche appel su boobaa dugg nga ay ci ñi mooy sponsor leader yi nga xam ne ànd nañu ak ñoom ci bëccëgu tey jii ci Zik FM Zik Feeling 12 14 heures ànd ceeg ajaratu Alima Ndione Mbaye gàlle maa mbay jooju fëri mu ñu dénk Alaaji Cheikh Tidiane Mbaye mi nga xam ne moom a doy ci réew ay jo fego ceeg Cheikh Sarr l'animateur des 4 points cardinaux ki toj pour la ñatte guerre tubaab ragal du ko wax maa ngi salaamaaleykum yéen internautes yi nga xam yéen ñu wettali ko ci page officielle bu Sen TV salaamaaleykum téléspectateur u Sen TV salaamaaleykum auditeur u Zik FM ci 89.7 salaamaaleykum John Séréer naa fi yo Mexemen Tamina moo jam ne ndo paako fadin na faaxo déedéet yooyu yëpp bu ci dugg du waxit yooyu mën naa indi ay problème yooyu du waxit déedéet bul dugg ci yooyu inna paax bul dugg ci yooyu ne fot ne ngo xe bul dugg ci yooyu madun ne ko yamal ci ñaari baatu nuyoo yooyu point yooyu du lakk non dama lay waxal rek alaaji anjoon nag séeréer gi ëppale woo ma ci de non non sinon mën nañu am problème maak yow waaw ndax sa ni ngay modifier tag yi boo ko modifier làkk bi rek après kon foog leen séeréer mais de si naan noonu waaw très bien yamal foofu macha allah mi ngoog ñu ngi siyaare bu baax a baax téléspectateurs yu Sen TV yi nga xamee ni ñu ngi ñuy seetaan actuellement ak fu ñu mën ci nekk waaye nuyu itam bu baax auditeurs yu Zik FM nuyu waat leen internautes yi nga xamee ni ñu ngi ñuy xool ci page officielle bu Zik FM ak ci page officielle bu Sen TV ñu ngi leen di siyaare bu baax mi ngoog ñoo ko diggee ak yéen deuxième partie Zik Feeling ànd doo ci ak suñu ay partenaires waaye ànd doo ci ak gan gu mag goo xam ne wax nañ leen ko sànq nekk na koo xamante ni bokk na ci les pionniers de la musique sénégalaise macha allah. mi ngi noonu tey ki ñu dalal ndaanaan la boo xam ne ci wàllu musique sénégalaise nee naa ay œuvre am ku ko fecc bu doon génnee ñi ko feccul ci réew mi yaakaar naa ni réew mi dana wéet. ki ñu dalal tey jii ay musique am bu ñu doon génnee ñi nga xam ne fecc nañ ko ci réew mi dana wéet trop ndaanaan la boo xam ni way na lu nekk. dëgg la waaye tamit wayam lu mu xumb boo ko dégloo religieusement di nga ci gis ab njariñ. message yu am solo la ci daan teg. koo xam ni tuwaar fa kàlla réew mi yàgg ko bëgg mu di Fallou Dieng nekkoon ex chéri Alima Ndione donc il faut ñu leeralal comme ñun ñu nekkoon ex chéri Alima Ndione man nag Alaaji Cheikh Tidiane Mbaye daf maa jox takku dënn ba romb takku dënn moo tax fi mu toll nii benn yéene laa muy dénk ko. bul tax Fallou di réclamer bosam fii. bul tax Fallou di réclamer takku dënn. mais Fallou kon jot nga sa takku dënn ba léegi nii Fallou Dieng. man kañ saa yi man problème tey moom fii dina ko mu de. tey moom fii dina xumb trop bu waa ji wooteewul fii. yow Cheikh Tidiane Mbaye joxu la sa takku dënn. kidnapping gi na am ci réew mi tey kidnapping. loolu moom boo ci doon kidnapping léegi nga jot sa takku dënn. waaw loolu moom bu yowaa monsieur Mbaye moom bu waajal boppam. man dañ maa xam ne dina génne lu bari. man dañ maa jox yow waxal loo bëgg. man dañ maa jox takku dënn ba pare aboneel ma ndékki. déggal lii. lii dafa rëy. aboneel ma ndékki kon yow si ex yi nga bokk.
yàgg naa mais man dañ maa jox takku dënd ba pare jox ma abonné ma ndékki. xam nga bari woon ci boppam. et puis bu njëkk am dafa am heure yoo xam ne waruma woote ci kër gi léegi heure bu ma neex laay woote ci kër gi dañ may décroché di ma sar xol leen. nan la yaa fi ne. man kon moom xam naa ne sama affaire dina baax. mais nag bul jaay doole de. comme ni nga daan def ay la jëngu de fàll yooyu. bu ko jëmale ci Alaaji Cheikh Tidiane Mbaye. Mbadou. yii moo la bu doole fu fàll. waaye li ngay wax. leer laa la wax. En tout cas man du may xeex du may faral di xeexee loxo de man. bett ak kuur wala bett ak kii muul. wala tuus la ay briques. waaw man de grand noonu lay xeexee man du ma fi nekk dóorante de. grand théâtre lañ ma koj defal ma bagage. ma defar rang yi comme ni nga naan rang yi jub. rang yi jub Fallou ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. mais maa ngi leen di fay. Cheikh Sarr maa ngi lay nuyu bu baax. di nuyu Alima Ndione sama jigéen sama xarit. nit ku yàlla baaxal taalibe Cheikh bu mag bi. di nuyu auditeurs Zik ak Sen TV téléspectateurs yi ñëpp maa ngi leen di nuyu. di nuyu borom kër gi Bougane di sama rakk di sama xarit di ko ñaanal jàmm ju bare ak njabootam gi yëpp di ko ñaanal tamit képp koo xamante ni yaa ngi yëngu fii ci Zik FM ndax jeunesse rek fi am liggéey rek fi am maa ngi leen di encouragé di leen nuyu yéen ñëpp ku ci nekk jàpp nee naa la jàpp loxo di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoo ñu bëgg parce que nit boo nekkee ci àdduna sa génération ñi la bëgg ñoo lay bëgg ba keroog ngay sàngoo suuf. dëgg la ba tax na maa ngi nuyu fan suuf Fallou Dieng yëpp. di nuyu tamit ñi may soppe yeeg am di jàmm yi. di jiital si nuyoo bi samay xarit ñoom Cheikh Diobaye ñoom. sëñ Ablaye Guèye. nga xam ni depuis 30 ans ñoo ngi ànd ñoom Moussa Diallo. vraiment nit ñu baax ñoo xamante ni vraiment bi ma jàppee ba tey ci moment yu neex ak ci moment yu naqar yi ñoo ngi ànd ak man. te wax dëgg yàlla yéene ma jàmm nag trop maa ngi nuyu ñoom samay xarit yooyu di nuyu di Zeka. mi nga xamante ni temps yi moo ma hébergé quoi. temps yi ay Cambérinois lañu quoi. Bayu Kaja. waaw kon de fi mu toll nii sonn nga. yii sonn naa parce que loo wax mun la maa la fi indi. dana jàpp otage waaw dama jàpp otage. mais xanaa mbaxalu Saloum yeeg yooyu dimanche amatu. parce que démb rek am na. démb am na waaw démb rek am na foofu kañ nag moom wax dëgg yàlla dimanche. bilaay Fall dans sa voiture amoon na démb. amoon na démb seetaan naa ko démb ñu teg ceebu jënu jaga boo xam ni wax dëgg yàlla xëccoo ba métti woon na de. waaw man nag xam nga Fallou Dieng moom vraiment. Fallou dans sa voiture benn yoon laa fa dem mais damaa forcé barrage. parce que Fallou danaan la comme bu dimanche day def bind ci page officielle am ne demee Fallou dans sa voiture parrain diw marraine diw plat ceebu nangam wala. ba pare ne restez chez vous. boobu temps confinement bi la woon. temps confinement bi la am na ñoo xam ne. yow nga forcé barrage dem. ma dem Ndiol. man damaa ñëw ay vigile laa fa teg ay vigile laa fa teg parce que ay dañu ëppal. ay jëleeg li ñu def nag mooy dañuy fàttali suñu sponsor yi benn par benn bu ñu paree nag commencé yëngal Ndiol. buuru boisson yi ngi nii boisson king. mi ngoog boisson king a ngi nii mooy buuru boisson yi. boisson la boo xamee ni am na 8 parfums waaye boisson la boo xamee ni boo bëggee rafraîchir moo ca gën moo ca mën. 8 parfums yi nag ku ne yaay xool bi la neex nga jël ko def ko muy sa yëf. boisson king am na mojito boisson king am na cola am na orange am lemon ak cocktail am na fruit rouge ananas ba ci pomme. boisson king a ngi noonu boo demee ci boutique yi dem ci grande surface yi foo ci mënti dem di nga am boisson king mos-mosaat a ngi nii loolooy defis boo ko mosee di nga ko mosaat. ay ci bu ñu jógee li nga xam ne moo di buuru boisson yi dañuy ñëw nag ci buuru yi wàllum defarum ginaar ñoo ci mën nag muy Jolof Chicken. Jolof Chicken gis ngeen ko nu mu wesaaroo ci dëkk bi toir fa kàll réew mi yëpp xam nañu Jolof Chicken daf ci am quelques coins yoo xam ni mënul ñàkk Jolof Chicken moo tax dañu bëgg remplir poche yooyu rek su ko defee ñooñu mën a am seen Jolof Chicken kon yéen ñi dëkkee diwaanu Rufisque ginnaaw boo ñu defee Bargny dinañ leen defal seen Jolof Chicken foofu ca Rufisque buñ ca jógee Thiès kaay demande bi fi mu toll nii Jolof Chicken ba fa nekk mënu koo matale moo tax ñu wut Jolof Chicken foofu ca Thiès dañ leen di joxaat beneen Jolof Chicken ca Thiès buñ jógee nag fi nga xam ne moo di Sénégal aljuma ji la ñuy wutali foofu ca diwaanu Gambie kon waa Gambie danañ leen ubbil seen Jolof Chicken yi njëkk ci aljuma ji incha allah ànd ceeg l'ambassadrice de Jolof Chicken moo di Viviane Chidid incha allahu taala kon yéen waa Gambie ñu ngi ñëw Gambie vendredi incha allah ubbil leen seen i Jolof Chicken ngeen commencé nag déguster suñuy chicken suñuy ginaar. Jolof Chicken international lu gaa ñi yàkkamti woon. maa la ko wax réew mi nga yàkkamti woon. bu ñu jugee Gambie nag. yeneen réew yaa ngi xaar seen yos te ay Guinée ki Malek. ñu ngi ñëw Guinée yooyu noonu yëpp. ñu ngi ñëw Mali Bissau ak Équatorial Guinée Bissau Guinée Conakry Équatorial. waaw maanaam danañ ëmb Afrique bi yëpp ba sénégalais bu ne
na américain bi ñëwee fii Sénégal gis fi produit américain yi noonu ngay demee yeneen réew ci Afrique gis fa ay produits Sénégal rawatina nag Jollof Chicken bi nga xam ni EDK Oil moo ñu kendil njoon danañ ñëwaat ci yeneen sponsor yi danañ ci ñëwaat léegi-léegi mais dañuy fàttali ñi ne ci page officielle bu Sen TV ngeen gën a partager gën a commenter bàyyi ci seen numéro téléphone waxtu wu nekk mën ngeen bokk ci teraanga yi nga xam ni moom lañ leen di indil mais Alaaji Fàllu waaw dañuy dikk ci wiccaxu déglul lii wiccaxu men rassemblement lam la moo saay bay buur a ngay nelaw lam la moo saay soo demee nga ni ko fu mu fanaan na fa yendoo lam la moo saay bilaay wallaay ndeysaan lam la moo saay bay buur a ngay nelaw lam la moo saay soo demee nga ni ko mu fanaan na fa yendoo lam la moo saay lébuy jóg leen bilaay wallaay ndeysaan soo demee nga ni ko fanaan na fa yendoo lam la moo saay bay buure jaay dëgg loolu mu fanaan na fa yendoo lam la moo saay bay buure jaay déggal ma bay buure jaay mu fanaan na fa yendoo lam la moo saay moo waay lay la law te xaar da nga dëkkoon ak ay lépp dama ko yàgg fekk ci ma leen buural yi yow mi yàgg nga fekk ci buural de maa la wax lii lam la moo saay wallaay ndeysaan soo demee nga ni ko waaw et le DLC nga xam ni tubaar fakal chaque samedi gars yi dañoon yàkkamti fekk Fallou Dieng foofu ca cosaan daal di jàkkaarloog moom tous les samedis te chaque samedi Fallou Dieng day génnee fecc bu bees te day génnee wiccax leen génnee fi concok génne na lu nekk tubaar fakal la c'est vrai Fallou Dieng Alima ndaanaan lañu jàkkaar loolu ndaanaan bu mag wax nañ ko sànq ci première partie bi wax naa ni macha allah bokk na ci pionniers yi nga xamee ni inspiré nañu ay xale yu bari waaye révélé nañu tam ay xale yu bari te boo xoolee commentaires yi ci live bi ñëpp loolu la ñuy wax coach Moussa mi ngi lay nuyu waaye ñu bari ñu ngi fàttali ay baal yu ñu la baal si DLC yu ñu la baal si cosaan donc macha allah dafay firndeel ndaanaan bi nga xam ne moom nga doon heureusement ba melomaan yaa ngi fi xam nañu musique bi et puis Fallou lan moo defoon Fallou à ce que heure bu génnee benn son dafay nekk hit te tout le temps Fallou Dieng bu génnee benn son da koy bàyyi son bi noyu ba mën na def sax benn 5 ans mu ñëwaat te bu ñëwaatee dafay nekk au top lan moo doon indi loolu ci Fallou Dieng lan moo doon secret Fallou. waaw secret bi nag du dara Cheikh Sarr lu nangoon liggéey rek parce que xam nga bu njëkk ñun musique bi ma demee ba def ko métier bàyyi lépp def ko métier am ci ñaanu waajur. waajur yi teg piste ma teg ma ci yoon nee ma mën nga cee def lu baax ma jël lu baax loolu tenir ko en considération ba pare nag jël liggéey bi jël ko au sérieux parce que tey bi ma demee ba dugg ci carrément formé Fallou Dieng le DLC dama ne caaxaan jeex na mooy Sénégal dañ maa sas génne naa ay album jaar ci groupe am fa expérience muy Lemzo Jamono donc Lemzo tam nekkoon un grand groupe boo xamante ni permettre na ma am expérience si biir groupe nan lay demee parce que dama daan génne album te yoraguma woon groupe. nan la groupe di fonctionner waaw nan la groupe di fonctionner bi ma fa duggee nag am na lu ma Lemzo jàngal muy expérience de groupe am naa ko fa. bi ma fa toogee 1 an et demi ci laa continuer sama chemin léegi nag li waral nag succès yi tegle woon man mosuma gëm succès Cheikh Sarr. damay toog sax si animateur boobu man dama yow est-ce que xam nga ni yaa xew man ko no yëgu ma ni maa xew. parce que boobu lu ma def rek dama koy xeeb. soo defee dara Sénégal tàccu la
am nga sas bu rëy. te xam ni la ca topp war naa double la nga fa bàyyi. looloo waraloon nag ñun si kër ga dañ fa amoon benn salle de répétition boo xam ni atelier musical rek dañu fa daan liggéeyee. dëgg la maanaam musique bi avant muy doon mbalax bu ñuy fecc. avant muy ñun dañ koy liggéey musicalement ba mu taxaw. liggéey paroles yi ba mu taxaw liggéey harmonie yi ba mu taxaw. grand dëgguma la sax waa Zik FM laay wax ñi nga xam ñoo ñuy dégloo ci Zik FM waa Zik FM dañuy dem léegi def journal mais ñun dañuy continuer ci page officielle bu Sen TV mën ngeen ñu koj foofu wala ngeen koj ñu tamit ci télé bi ci Sen TV. voilà waa grand dikkal. voilà donc dañ daan toog liggéey ko ba mu sotti bu sottee nag ñu doog a woo nag les sections rythmiques section rythmique ñooy mujjee dugg si bu ñu dugg see ñoom it ba adopté wu ci la ambiance bi nag di nekk benn coloration boo xam ni tey lu ambiance. parce que boobu yéen qualité musique bi moo leen gën a intéressé. xam nga ay nit xam musique bi léegi mën nga def nii rek machine egg c'est vrai. mais ñun côté analogique bi humainement ay nit ñoo doon toog di répéter ak yow di yëgandoo même coono comme que yow. di yëgandoo les mêmes émotions que yow. di tiit génne album bi ñoom ñu am ci gàcce. parce que loolu tamit dafay doon loo xam ni Cheikh. dafa important. musiciens dañ daan bañ gàcce. dëgg la. parce que boobu benn concurrence bu tara fi nekk. parce que bi ñuy ñëw ci musique ñu mën a woye lañ fi fekk. dëgg la ñu am tour lañ fi nekk am seen jeunesse tamit muy ñoom Youssou. ñoom Omar Pène. Baobab. grand yooyu nga xam ni tey ñoom ñëpp tey Thione Seck. ndem si yàlla na ko yàlla yërëm. amiin grand yi nga xam ni c'est des pionniers. ñoom ñoo ñu pisté. ñu ñëw sës si ñoom rëkk. bi ñu ñëwee si ñoom li ñu doon def la ñu xool. xam ni ñun liggéey rek moo mën tax ñu egg ci niveau grand yi. donc loolu permettoon tey ñuy liggéey musicalement bu ñu mësaan def produit fini. ñu ne suba la album bi génn musicien yi ko ci gis day diwoo ventilateur fi ci bopp bi sangu ji. di xaar parce que dafay tiit. waaw day tiit day xaar ñu ne ko album bi am na réussite mu doog a soulager commencé génn nag mën a wax ak nit ñi. ñun ñëpp loolu lañu daan dund. moo tax morceau yi boo ciy déglu Alima day mel ni. dafa am benn am bu ci nekk. c'est vrai yërmande ak tristesse malgré nag tey boo dégluwoon ancien morceau bu am 20 ans nga koy dégluwaat tey nii. émotion bi nga amoon il y a 20 ans moom ngay amaat. moom ngay amaat c'est vrai voilà moo tax les gens sont devenus nostalgiques. parce que son yooyu musique sax neexul lam lay fàttali rek. moo lay fàttali waaw parce que émotion bi amoon noonu sànq dégg naa la ngay wax ni ñu bari baal nañ ma c'est vrai. ñu bari baal nañ ma ñi ma doon baal tey ñooy kilifa yi tey. ñooy kilifa yi tey ci réew mi. c'est vrai du ma tudd tur nag. mais je sais que ni ñun doon baal ñun. ñu ñëw si ñun ñu leen di may ay entrée ay kii ñoo ñooy kilifa yi en ce moment. te loolu la yàlla dogal moo tax nag. musique c'est générationnel bu ñu nee xale yi li ñu def baaxul de baax na de seen génération ñoom it dinañ dem ba nostalgique si seen musique parce que loo gis ay temps la. et puis li ma gën a yéem ci musique gu Fallou Dieng. te nit ñi duñ ci bàyyi xel. mooy que ne musique gu Fallou Dieng gars yi dañuy bàyyi xel rythme bi bàkk yi tëgg yi yuux yi wàcc yi. mais Fallou lu mu way lu ne boo leen koy opéré nga gis ci njariñ. message. ay message yu am solo la Fallou Dieng doon lancé ci ay wayam. tey bu ñu dégloo lu mel na weex bët déglu lii weex bët. génn ndokk bi gerte mat ak xorom. génn dégg wala bokkul album boobu la. weex bët xam nga bi gerte mat ak xorom mooy album bi nga xamante ni mooy 96. bi am 96 la. ay ñoom coloré ay ñoom Ducleen ay ñoom retraité yi album boobu moo génn 96 mais bii 97 la ma enregistré ko Paris muy album weex bët te mu amoon ñoom Bennoo ñoom Serigne Fallou Toronto ñoom Mafit mu nekk album bu am niveau nag album bi album bu garaawoon la mais yaakaar naa 96 yaag Alioune Mbaye Nder parce que yéen a génnandoo woon waaw 96 xam nga man 96 laa génne album bi nekk presque meilleure vente au Sénégal muy album Biri bi. album boo xam ne jaay nañ ci ay 200 000. Biri dawal coow. Biri bi waaw Biri dawal coow. cassette 200 000 cassette wala mu ëpp ko sax. mu nekk album boo xam ne aussi tam dañ ko distribué à grande échelle. mu nekk album boo xam ne international loolu. parce que tey ni ñu koy jaayee fii ci réew mi loolu nga doon duggee demee ay Europe di ko fekk ci Fnac yi. ci ay lampal di ko jaay fu ñu nee Sénégal musique Sénégal classique musique Sénégal da ngay gis album Biri bi rek ci biir. album yu bari sama album yu bari ñoo ngi ci biir classique bi. kon bu ñu doon wax peut-être ci vente yi nga xam ne moom lañu jot def fii ci Sénégal loolu disque d'or la. waaw disque d'or la. loolu disque d'or bu fekkoon ne si vente bi nga am Sénégal tey jii amoon nga ko Amérique disque d'or lay doon. kay même. waaw. fii nag moom fii nag Fallou. waaw indi nga fa polémique bu yàggul. fii polémique bu doy waar la fi indi. mais nit ñi nag xam nga da nga daan woy Cheikh. ñu jël sa way ñoom bindee ko ñoom nu mu leen neexee. waaw ndax nañ ko déggee ñoom. fii nag moom. fii dafa bëri polémique trop. fii gars yi leneen lañu dégg daal fii leneen la gars yi dégg déglu leen. daal li ma wax dafa leer de.
xam nga dama ne fi gars yi leneen la ñuy déglu fi gars yi njiit laayu Aïda sax la ñuy gën a dégg. moom laa lay wax. njiit laay dafa am ni mu waxee feeling bi. waaw xam nga feelingu Aïda laa wax. man toog naa lu yàgg ñoom waa mbedd mi ko modifié nag. di werante naan feelingu Aïda. waaw. ñoom ñoo ko gën a garaaw xam nga ci digg bi laa jaar nii ba toog noonu. man leen xam nga ëpp tëlaw li ngeen wax réer na de. fii de gars yi feelingu Aïda laa wax. te yow feeling bi nga wax waaw feeling laa wax sopp Sophie. xemmem benn nopp mari. woo loolu jaaduwul. man na mbeen yi xamul tax ñu leen di xemmem rek. mais nag c'est parce que en fait xam nga way. xemmem benn man selon paroles yi damay yàgg di liggéey ak ay paroliers. parce que ni may liggéeyee atelier musical bi ak musicien ba mu sotti. noonu laay utee parolier mu ñëw toog sama wet may répété mu toog. ma ne ko nañu bokk ci lii xalaat ñu bind ci. parce que maamoon ci nag benn élément boo xam ni il a beaucoup fait pour moi muy Cheikh Talibou Ndiaye. nga xam ni bindkat bu mag la. am na way yu bari ñu partage yoo xam ni maag moom ñoo ko bind. xemem benn kooku rek parce que fi nga jëlee. bi dafa am rime la quoi xam nga rime. ay mesures quoi. xam nga rime. ci mën ngaa perte gis nga Alima 30 secondes. Alima dafa am gis nga woy dafa am langage. am na selon technique yoo xamante ni mën nañ la bindal texte. te doo am technique boo rimee woy bi ci biir musique. donc musique bi te musique am na noo ciy tegee sa voix. comme yow ni nga ko bëgg soo bëggee jël waxtaan woy ko bon en général da ngay daanu ci woy bi. mais musique dafa am ay normes. te loolu il faut que xale yi xam donc tey maa ngi dem kër Alima su ma ko bëggee woy tey ak kër Alima laa jëm am na bu ci gën a jub ci ñaar yooyu. dëgg la waaw donc. yow da ngay xool li gën a musical waaw ak nu mu gën a jubee. mais yéen da ngeen daan jàng musique en fait. c'est-à-dire ñoom dañ daan jàng musique ba nga xamante ni dara du leen tigee muy benn. deuxièmement dañ daan xool képp koo xamante ni mën nga leen dolli xam-xam ci musique bi dañu lay jël ñëw teg seen wet. loolu bokkoon na ci seen boor par rapport ak tey. mais xam nga Alima dafay génne benn single Cheikh Sarr teg ko gaa ñi challenge ko ñaari yoon rek. te léegi rajo yi teg ko. waaw kay ma jàpp yow egg nga. waaw kay ma jàpp ni man su ko sommet. waaw dëgg la ba pare Alima dafa am lu ma benn chance moo yàlla dimbalee mayoon ma ko. dama am ay xale yoo xam ne musicalement dañu taxaw. c'est vrai ku mel ni Abdourahmane Cissé Papis Diouf. Dido Ardo Ba Bie Aaj ñoom Habib Ndiaye bi gaañu ñoom Cheikh Dieng. xam nga musicalement c'était des jeunes yoo xam ne musique lañ doon dund ñii dañoo fan Habib Faye ñii fan Lamine Faye. ku ne bëgg a wane sa ku nekk bëgg a wane sa xam nga déjà. soo imité da ngay imité ku baax. c'est vrai da ngay imité ku mën aussi. selon imitation bi yow da ngay dem ba trouver ci sa bopp. donc xale yi man dañ ma daan orienté musicalement su ma ñëw di répété ak ñoom dañ ma naan grand fi ngay way ni baaxul waaye ko fii maam oyof bu toll ni déggal leen ci li ma leen di wax. malgré li nga nekk nit vocal. voilà malgré li ma nekk nit vocal. il faut que oyof am maanaam nit boo nekk doo nekk chef rek. doo nekk chef rek. defe ni yow li ngay def baax na. li ngay def moo war a nekk te xale yi des fois dañuy xam noppi. dëgg la léegi nag xale yi man li nekkoon seen bopp laa des fois damay bëgg a woye sax ne leen harmoniser xaw ma ndax ni ma ko woyee baax na wala baaxul. ñu ne ma ne grand woyee ko nii defal nii su ma ko defee damay nekk ci biir nit bi. jëlal li ndeysaan gis nga ci morceau bi jàngale na ci maanaam nit séeneen warul kenn. waaw séeneen parce que di tànn naan diw laay xaar ak diw bu ñëw mooy gën a kii gis naa li. ci maa nga bëgg a waabale fépp te mënta ne. waaw loolu mën na laa tardé ci soog dund. donc gis nga ak ñeme pété dëgg la. waaw way lu mu tànn séeneen baaxul. séeneen baaxut. am nañu séeneen tey ba tey ji séyuñu. dëgg la dëgg la. muy ci wàllu góor ak ci jigéen. am na jigéen ñoo xam ne bu ñu sañoon ñoom ñooy taamu jëkkër. maanaam su ma sañoon man président lay seeyal jabaru président lay nekk wala jabaru ministre lay nekk. dëgg la ba tardé sa àdduna. bilaay dëgg la. dëgg la am ñoo xam ne tamit dañuy gis li gën si ñoom mu war ko takk jabar. di tànn ba finalement mooy loolu. dëgg la donc moo tax ma ne ko tànnkatu daal ay carax lay mujjee. ay carax lay dëgg la parce que nekk di choisir ak ki la yàlla booleel. nit boo gisee ku la yàlla booleel rek ngeen bëggante rek nga santi ni bëgg nga ko rek bu la demandé jël ko. bu la hésité waaw nekkal ak moom si jàmm. donc way bi loolu la ëmb quoi. péete mënta ñàkk ci asgor macha allah. asgor day ñeme péete. mais Fallou dafa am benn jamono boo xamante nii li nga wax sànq ne parfois animateur dañu la wax ne la yow yaa xew. dafa am benn jamono boo xam ne Fallou Dieng dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoo téye woon musique bi. au niveau national comme international. Fallou da daan def ay tournées yoo xamante ne nii macha allah lépp guichet fermé lay doon.
ci jamono boobu musique ba jamono boobu Sénégal musique mi ngi dox mi ngi jaay sa cassette moo fi nekk te bu génnee gaañ yi dañ koy jënd mais naka la woon niveau international bi meloon ba Fallou bu daan tëgg au niveau international dafay fees del waaw loolu moom liggéey bi xam nga Sénégal mooy base bi Sénégal lu fi dox rek day dox bitim réew dëgg la loolu man dama ko teel a comprendre parce que dama daan nekk fii di jouer cosaan Youssou Ndour di tukki may xool ni kii li ko yóbbu bitim réew base am la conservé parce que mënoon su ko nekkoon mënoon na dem dëkki France wala mu dëkki feneen te dëkki bitim réew ci ndaanaan day suul ndaanaan dëgg la soo dëkkee fii nag ci réew mi di fi liggéey fexeel nag ba bokk ci premier yi soo bokkee ci premier yi génn da lay yomb moo tax man bi may tukki yombul de mais maag sama groupe dem nañu partout muy Europe bi amul dëkk bu ñu fa duggul muy Amérique tamit amul dëkk bu ñu fa duggul muy ci biir Afrique amul dëkk yu ñu fa duggul Pape Diouf nee na yaa ko njëkk a génne réew mi keroog bi ñu koy yóbbu Amérique dafa jàpp ni bu nelawee rek day wàññeeku nee na nelawul Pape Diouf nee na nelawul Sénégal ba Amérique parce que moom man la musicien bu ndaw bu waree tukki pour la première fois buy sangu ci douche bi naan suba lay dem France wallaay dëgg la ndax kontaan wallaay day yombul maanaam boobu tukki yombul donc xam nga tey lu mel noonu am secret boobu am liggéey rek moo la ko mën a may dëgg la te boobu boo génnee cassette mu dox nga jaay dëgg la nga woote soirée mu dox fees dell la ay ñoom day màgget sekk di la baal si waaw ñoo ñoo ma xam ne buñ la baalee ba fajar ñu dem biscuiterie de la Médina ñoom day màgget topp nañ ma fu nekk ñoom Ngoy Diop ñoom topp nañ ñoo ma xam ndax ba may formé DLC seen kanam la répétition ak ñoo nekkoon suñu jigéen ñëw di ma toggal di ma defal lépp dëgg la ñu nekk ñu dëkkandoo bu rafet Ndeye Maguette doon tamit ku baax ku am kóllëre waaw gis nga ko xamante ni ba mu jàppee ba tey bàyyiwul dëgg la macha allah yàlla na ko yàlla jàppale fay ko xolam waaw ñu ngi nuyu bu baax a baax DLC tur bi cosaan la jógee voilà DLC nag xam nga Cheikh Tall Dioum waaw loolu yàgg naa ko expliquer mais dinaa ko expliquer waat tamit pour rafraîchir mémoire yi tuuti waaw DLC li indi tur boobu mooy bi ma jógee Lemzo Jamono xam nga Cheikh avant may ñëw Lemzo Jamono Cheikh moo ma proposé woon nee ma demal liggéey ak ñoom Lamine Faye ndax Cheikh sama fans la woon Cheikh Tall Dioum sama fans la woon bis dama taxaw di doxantu ci benn comptoir nii en ville ndeke grand bi toog noonu ci biir moom comptoir bijouterie bi Cheikh Tall Dioum la mu woolu ma ñëw mu ne ma Samara dama la gis ngay taxawaalu fii rek ma ne ko non man dañ ma produire quoi te producteur baa ngi fii ci kaw dafa ma bañ a defal clip bi quoi soo ma gisee sama fulaar ndeysaan sama fulaar maa nga fulaaru ba nu la neex nga daan solo ndeysaan jël bopp bi nag xoolal pa teg ci feer ba mu taxaw ni Fallou nu ko neex la di jaabante grand bi gis ma woolu ma ñëw mu ne ma Samara looy def fii ma ne ko dama ñëw waa ji daal moom ma war a produire moo ma produire ba pare bon ma war a tourner clip bu def loo mën wax loo mën yaay quoi bon album bi amagul clip quoi mu ne ma demal laaj ko su fekkee ni mënu ko def man ma def ko ma yéeg mu woo Pape Dieng ñëw ndeysaan Pape Dieng ne ko non dinaa ko def affaire yooyu léegi bi ñu defee clip ba pare ma garder en contact ak moom Cheikh bi nga xamante ni def naa clip ba affaire bi commencé am succès Cheikh Tall Dioum boobu moom ma proposé ne ma demal nga seeti Lamine Faye bi ma demee seeti Lamine Faye boobu maa ngi ko fekk muy formé Maada ak Aline Mbaye Nder donc ak ñoom Mapenda fa lañ nekkoon ñoom Moussa Ngom ainsi de suite mais man bi ma ñëwee dama ko indi beneen touche dama ñëw def album ak ñoom muy album xarnu bi ma produire ko xarnu bi waaw maa ko produire sama bopp léegi nekk ci groupe bi nag ascension bi jógandoo dëgg la ñun ñaar ñu fay way ak Lemzo ak ñoom Salaam ak ñooñu xam nga ba ni ma fa jógee bi ma jógee Lemzo Jamono automatiquement dama gisaat grand bi fekk grand bi nekk na en collaboration ak Youssou léegi nag ma formé groupe bi looloo indi ma jël groupe bi tuddee ko DLC Dakar Loisir Club par reconnaissance si loolu nga xam ni Cheikh Tall defaloon na ma ko donc loolu moo indi tur bi ba tey jii ñu ngi ci nuyu bu baax a baax Pascal ñoom ñu ngi ñuy seetaan jamono ji en direct ci Sen TV ak ci page officielle bu Sen TV Pascal ñu ngi koy nuyu ñu ngi nuyu Fallou Xéwal ñu ngi nuyu DJ Omzo Omar Seck ñu ngi nuyu bu baax a baax tamit Lamine Diop Baye Fall ci Elton bu Colobane ñu ngi nuyu Galotal Maestro Musique Sega mi ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax Ndione dañuy fàttali ñaari sponsors yi ñu àndal bokk na ci TDK mi nga xam ne moo ñu indil déodorant like ñu fàttali tamit ak Firimani ñaari sponsors yi après bu ñu ñëwee ñu duggaat ci ambiance bi ay ci mi ngoog tàngaay la ñu nekk nag xeeñ lu neex daf ciy jaar yoon par force la heureusement ba am nañu TDK muy ndir ñu déodorant like demal ci cosmétique bi la gën a jege nga laajte déodorant like di nga ko am baa nga fekk ñu fële ca Sandaga ruxu disket ca TDK boo ñëwee di nga am déodorant like moo nekk ni am na nag parfum bu ne
bii 2 en 1 déodorant la boo xam ne boo ko laalee aajowul sax ngay def parfum tellement da ngay fresh toute la journée dem leen ngeen wuti ko mi ngi nii am na góor am na jigéen dem leen ngeen wuti ko ci cosmétique bu leen gën a jege maa ngeen ñëw TDK bu ngeen ñëwee di ngeen ko am laay ka ngi noonu ay te bu ñu jógee ñu ànd ak Free Money mi nga xam ne mooy transfert d'argent bi xalaat askanam indil ñu li tax ñu mën a moom sunu alal mu jege na lool ginnaaw bi mu ñu indilee carte bancaire yi tax fu ñu mën a tukki plus de 210 pays fu ñu ci dem ñoo moom suñu alal dañuy daal dem ci gap bi nu gën a jege dugal suñu carte récupérer suñu xaalis Free Money mën nga ci fay say facture courant ndox abonnement TNT canal rapido ba ci oyofal gis ngeen ko noonu affiche bi gis ngeen ko loolu lépp mën nañ ko am ci Free Money Free Money defaat innovation de taille muy que ne lebal ma ak Cofina buntu la boo xam ne boo ci duggee dinañ la mën a lebal lu tolloog 300 000 francs CFA t'appel Jazz 150 étoiles nga def 7 def Jazz def touche appel boo bokkee ci ñi war a leb danañ la lebal 300 000 francs CFA loolu nag li ñu ko indil moom moo di Free Money Fallou dañuy daal di yëngal bu ñu yëngalee fa benn morceau boo xam ne dama koy teg mais morceau bi Fallou bu ñu doon génnee ñi ko feccul ci réew mi dana wéet kon réew mi dana wéet trop Fallou bii morceau bi li ñu naan amul aji amul as njoon morceau bi morceau bi dafa seeroon morceau bu seeroon la nag ci Furel jamonoy dédicace Furel morceau bi dafa seeroon trop xam nga xumbal Furel yi da nga daan ñëw xumbal Furel yéen xale yi nga xam ne njuddum léegi ngeen waaw mooy maanaam suñu équipe yi ASC yi temps yi ASC moo xewoon bu ñu footballee ba suñu ASC gagné dañu daal di xool la ñu ketoon ak la ñu dolli ñu def benn xumbal Furel mooy dañuy daje ci mbedd mi suñu dajee ci mbedd mi def benn wërngal rek dajaloo comme ni ngeen defee tànn benn suñ ko defee teg benn siiw ci digg bi jël omo taay nag am na omo yu xewoon omo yooyu nga daan jël sëb ko ci paan bi xumbal ko ba mu fuural ko ba mu fuur léegi nag dédicace yi nag da ngay ñaan dédicace mais da ko daan jënd dañ gis benn morceau boo xam ne fukki dërëm la daan jar fukki dërëm juróomi nit la nit ku nekk bopp bu nekk 10 francs dañ gis morceau boo xam ne ñaar fukk la daan jar bopp bu nekk 10 francs des fois da nga daan gis tamit son boo xamante ni si day jar 200 mais jamono bii Fallou Dieng son bi presque daan na jar sax 5000 francs mais 5000 francs ñaari nit lañ ko daan jaay ci géew bi. bokk na ci morceau yi gënoon a seer. morceau yi gënoon seer la woon. morceau bii may teg nii dafa seeroon trop. te kuñ ci mësaan may dédicace da ngay kontaan. da ngay kontaan te morceau bi DJ yi bu ñu daan muus DJ yi muus yi dañ daan jël ba fin ba ci lañu doog a libéré son bii nga xam ne moom laay teg nii muy son Fallou Dieng bii nga xam ne tor fa kàll bëri nay bàq lool déglu lii. Fallou dikkal sëñ Fallou jaajëf way jaajëf moom mooy déggal lañ ko bàkkal cay loolu Cheikh yaa ngi gaañ de tey ma digal la boo feebaree nooy def cay loolu dama ñu ko xam rek la ci ko ñu dem na ci man ma nga xamé la ci ko ñu dem na ay boo feebaree bu ne ay supp ren ak supp daaw boole ko baaxal naan ko wér la ci ko ñu dem na ci man lu ko yóbbu ñu ne ma dem suma mënon xex ak ñu Fallou lay du Fallou Dieng boo tooyee bu ne ay xewar gi ay xasu dooro boole ko karité naan ko wér cay loolu moom Fallou Ali Mandione boo tooyee bu ne xewar gi ay xasu dooro boole ko karité naan ko wér cay loolu moom Fallou yow jaa boo tooyee bu ne te xewar gi xasu dooro boole ko karité naan ko wér Cheikh yaa ngi gaañ de Fallou Dieng boo tooyee bu ne ay supp ren ak supp daaw boole ko karité naan ko wér cay loolu ma Fallou Ba cay loolu
Rijalu lay lay rijalu. Waaw rijalu lay lay rijalu. Falle na asiro. aw leen ko. Rijalu lay lay rijalu. Aram Coy la nga aw toog na. Rijalu lay lay rijalu. Riti. Waaw. Fallou Dieng. dafay Assane Seck. ndeysaan gars yi koy partagé. waaw waaw. maa ngi nuyu ñëpp. dee leen ko commenté. ñu nekk ci réseau bi maa ngi leen di nuyu. Assane Seck doomu Zal Seck la. ma nga Pascal maa ngi leen di nuyu. nuyu. tey loolu. Pour Abdou Ndoye maa ngi leen di nuyu. Fallou Dieng fi nga yuuxi rijal ca kaw. waaw. yuuxul. Bakkal. ñëwal. Boy Fallou ay galas. wax leen. galas. waaw waaw. na ñëpp aw. nee leen. galas. Seka Nourou. galas. Anta Ndiaye. maestro. galas. et taaliba Cheikh yi ne leen galas. Bakkal. Cheikh yaa ngi gaañ waaw waaw. tey loolu. rakit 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 sagit gi dal. sagit gi dal. sagit gi dal. sagit gin. rasa gin. ni xër. waaw yow yaa ko waxoon. Boy Fallou. yow yaa ko tey waxoon. loolu. yow yaa ko waxoon. Ma Fallou yaa ko waxoon. dikkal. mu doon turandoo ne nga dogal mot. yow daal. waaye mën nga turandoo nekk waajuram àjjana. Bakkal. ay waay supp ren. ay supp daaw. boole ko naan téwér. ay rëgg. gis. Cheikh yaa ngi gaañ de Nokos galas. galas. Fallou Mbow. yaa bëgg galas. Baye Abdou Karim mooy. Baye si Abdou Karim borom makarim al axlaq sama sëriñ. ay galas. Baye soxna may mu. waaw ñu sant galas. galas. Cheikh ya Baye di wax leen. galas. Wuy Baye Fallou lay. daam seen ko fecc. dam te na ko fecc. Ay galas. nga ca New York. maa ngi koy nuyu. daanaan bu nekk jaar na ci Fallou Dieng. tey loolu. ay waay xamee naa. galas. laaj naa ko. ñu ne ma dem na waaw. cey ndeysaan. ay waay Samba galas. yéen ma dégg ne ci morceau yi. benn dimension la. sar bu jur naa. ndeysaan màgg naa. galas. ay waay xamee naa. laaj naa ko. ñu ne ma dem na waaw. ndeysaan. oh. Cheikh yaa ngi gaañ de Rijaalu lay lay rijaalu. Mame Fallou Ba. Rijaalu lay lay rijaalu. tey loolu. damay doo xamee la ci ko ne dem na. ndeysaan. mënu ma ko xamee la ci galas bi ne dem na. Bakkal boo xewere bu ne. ay supp ren. supp daaw. boole ko kaari dañ naan téwér ndeysaan. mi ngi noonu tar fa kàlla. ndeysaan. Fallou Dieng nga xam ni musique sénégalaise liggéey na ci liggéey bu am solo balaa ñu ñëwaat ci Fallou dañ leen di fàttali ñu ngi Nestlé Cerelac bi nga xam ni tuwaar fa kàlla xale yi am 6 mois sax lañ ko war a jox jàpp nag 8 mois waaye ñun mag ñi nga xam ni léeg-léeg dañuy bëgg di defar suñu yaram mën nañ ko di jëfandikoo ndax Cerelac la boo xam ne am na vitamine B1 am na vitamine A am na vitamine E am na calcium am na zinc waaye tamit am na li nga xam ne moo di oméga 3 soo ko jëndee 9 cuillères rek ngay def pour sa doom su ko defee mu mën caa xéewlu bu baax a baax a baax te bu ngeen koy def bu leen ca dolli dara ndax suukar sa mat na te meew ma mat na am na suñuy ndaw yoo xam ne ñu ngi dox ci gox ak goxaat yi di jaay lii di Cerelac bi Nestlé Cerelac bu ngeen jëndee ñaar ñu may leen benn Nestlé Cerelac baa ngi noonu mi ngi toj réew mi ñor. benn affaire de xam naa ko xale yi li ñuy ñaxtu mooy mag ñi ko bokk ak ñoom par force. ah mënut a ñàkk nag lu baax mag ñi bokk rek. lu fi baax. xale yi daal ñi ngi ñaxtu loolu mag ñi bokk ak ñoom Cerelac par force. añoon loolu da leen a naqari. añoon kaki kaki nu mu tuddati kii la boo xam ni. fruit la boo xam ni. xale yaa ngi koy xëccoog mag ñi.
kon ñun mag ñi tamit duñu bàyyi xale yi yenn céréales gi. mais kaki xale yee ko gën a soxla. waaw xale yi seen yaram dafay bëgg day bëgg fii pour ñu màgg ñoom ñoo toll ci màgg. ñoon xale yi joxe. mais meew ngeen xëccoog xale yi. céréales ak ngeen xëccoog xale yi. kaki ngeen xëccoog xale yi. arrêtez quand même. waaye ñun mag ñi nga xam ne torfakal ñun dañuy génne rek dara du bañ nekkee xale. ñun tam dañ ñoo fay suñu bor rek de. gigoos xam nga taaw gigoos. waay la li ma daan wan gigoos. mu daan xëccoog liir yi de. te pour xale yi la woon. dama ko doon xëccoog liir yi de. la ilaha illallah. léeg-léeg molog benn rek logaale ko génn. Fallou ma naan. dégg ngeen nag moom. dañoo ku ñu fay sa bor nga mel ni nga def de. mais Fallou il faut ci kanam di nga ñu wax loo mës a dund sur scène loo xam ne ba léegi doo ko fàtte. mais li ma bëgg laajte mooy Fallou Dieng ak niveau bi mu tolloon. dem ba jamono suñu borom dogal li mu dogal. mën nañu wax suñu borom dogal li mu dogal. jékki-jékki niveau bi wàcc. buñ ko mënee wax. am ci jamono joo xam ne dañu déggoon que ni Fallou demoon na ba ñi mu doon nekkal genn wàll gi yëpp presque gisatu ci kenn ay quelques personnes la ci nekk la mujjoon di gis. lay gis. jamono boobu nu Fallou doon dundee est-ce que loolu amoon na. mu ngi jamono bi nga xam ne da nga dem ba wéet. gisutoo kenn comme ni gars yi daan feesee sa kër. ñenn ñi sax mën nañ la ñëw sax di la fompal sa dàll ñenn di la téel sa dàll ñenn ñi problème boo am buñ ko déggee faj ko ñu dem ba benn instant Fallou toll ci jamono boo xam ne niveau boo xam ne gisatul kenn wéet trop jamono boobu Fallou noo ko dundee ba surmonté ko. boo ko dëgg de laaj ngeen ma lu am importance parce que indi na woon benn polémique parce que nekk dans le silence ba silence bi nekk buzz dal na ma man su ma toogee sax nag jàpp sama njàmbur nit ñi dañuy liggéey ci li ma nekk. donc tur bi macha allah damay wax ni tur bi mooy ba léegi parce que siiw am na mais am na ñu am tur te yàlla boole na ma ci am ñi am tur ci réew mi parce que c'est vrai que poñe naa musique sénégalaise 20 ans. boo xamante ni tey Fallou da ngay dégg am Fallou indi Fallou am ndeer indi Fallou. yooyu nga doon dégg mais nag man dama gëm yàlla. li tax ma gëm yàlla mooy yàlla moom mooy yëkkati comme mooy wàccee man du ma wax ni jamais que ni dañ ma liggéey. wala dañ ma xon wala dañ ma def lu bon pour ma wàcc man maa way ba toog ni sentir naa ni sawartuma comme ni ma sawaree woon avant quoi mais du luñ ma def wala du loo xam ne lu ma. mais jàpp nga ni da nga jàpp lu naturel la. waaw dama jàpp lu naturel la parce que xam nga déclic yàlla njàng boo gis dafa am alarme tey mënoo fi nekk éternellement yàlla di la may wér di la may succès di la may xaalis di la may. nga nekk au top niveau loolu yàlla rek moo nekk au top ak yonentam bi mu fi teg donc loo fi gis rek dafay mës a lu bees dana mës a màgget lu xewit dana mës a xewi selon ni ma ko jàngatee. donc man dem naa sama carrière yàlla di ma suturaal album bu ma génne nit ñi jënd ko. dëkk bu dul dëkku ji ne dem naa fa dara jaaxaluma ci wàllu musique ma dem ba nga xamante ni données yi amoon ci musique yëpp changé na. maanaam li nga doon def. di ko jaay nga koy maye li nga doon def di ko tëgg di woote nga koy maye. li nga doon def contraire bi léegi da ngay liggéey di maye. waaw mais foofu la musique sénégalaise toll benn moment. dem nañu ba benn moment boo xam ne ku génne tey da ngay génne album partagé ko nii ci réseau bi maye ko. c'est vrai loolu ñun chanteurs yi ñun en tant que ñun li ñu xamoon ñun xamuñu lii ñun li ñu xamoon mooy génne sa album gars yi jënd ko. nga génn sa nga woote soirée gars yi ñëw jënd billet dugg. nga toog fii ci dëkk bi promoteur bi si nag yóbbu la tournée. mais données yi it ñu xëy amatul. système bu bees ñëw muy le côté digital numérique ñëw. léegi ñi nga xam ne ñoo ci toll ñu si bari siiw nañ te du rajo leen siiwal. ñu si bari siiw nañ te du télé leen siiwal. parce que réseaux sociaux dugg na numérique dugg na. léegi tey benn moment tamit am ndok nag ci musique li waral toogaay bi yëpp. dinaa ko wax tey. waaw parce que loolu lañ bëgg. bi nga xamante ni dem naa ba 2012 parce que maanaa laa mujjee génne en 2009. maanaa dundal na ma presque 3 ans. dem naa ci fépp ci àdduna bi. ba bi may mujjee dem tournée Amérique dama ñëw ne leen yoonu Amérique ngi jeex de. ñu ne ma li tax nga wax loolu man leen dem fa dina des na tuuti ci kanam dem fa ci en tant que artiste sénégalais di tëgg nii comme ni muy yombee nii. nga joué New York joué Washington joué Atlanta joué fële. dina jafe de man leen parce que nit ñi commencé nañu beneen jeunesse moo koy génn. ñi doon génn maasee suñu jamono ñooñu génnatuñu seen ay doom màgg nañu te musique américaine la ñu gëm.
bu ñu defoon tànk dina jafe trop waykat bu mag jóge fii dem def tournée comme ni mu daan yombee. comme ni ngay defee ni nga defee tournée quoi. te li may wax nii ñoom ñu bari ñu xam yoonu Amérique ah Babacar mën na la si wax lu bari. Babacar Diallo. voilà donc bi ma demee ba toll foofu ma toll génne maanaa def succès. après nag man naa tenté beneen expérience boo xamante ni ñi nga xam ne ñoom maa sekk man génération te mënatoo ñëw soirée. te bëgg nañu ni ma leen di fekk ci ay restaurant wala ñu may fekk ci ay restaurant ma leen di tëggal wala ñu may fekk ci ay soirée de gala wala genre yooyu. ma ne naa defar beneen musique boo xam ne bokkul ak musique bi may def. mais bàyyiwuma mbalax bi. mais naa ma xamante ku mel ni Madou Diabaté tey formé benn groupe tuddee ko Fallou Folk. Fallou Folk boobu nag bi ñu ko commencé di jouer ay Mirador Jespo yu un peu partout. On faisait le plein wax dëgg yàlla ma liggéey ak moom album de 10 titres boo xamante ni maa ngi ko denc ba fi may wax yow ni génn. mu ngi nii di am nga benn diit. am naa benn titre boo xam ni dama ko liggéey ñoom Salim To morceau yu inédit way naa ci ba way ci salsa sax. moo ngi ma denc ci tiroir yi. donc bi ñu paree album boobu Madou gaañu. ñu ne déetawaay ma def accident oto jaar sama kaw tànk. waaw oto boobu nag bi mu jaaree sama kaw tànk mu mel ni loolu moo indi toogaay ci tey. mosuma dem ci kenn oto bi nan la jaaree sa tànk da nga doon dox ci mbedd mi nii. dama woo nee ma da ngay génne album xam nga bi ma defee album Madou Diabaté boobu. ba Madou gaañu dama defaat album Moomé Vent. Moomé Vent waaw. ñoom Goro Compa waaw ñoom Goro Compa gis nga Goro Compa bu génnul lu mat une semaine sama tànk dama parce que Goro Compa dama ci woy ñoom Aliou Ngouille Ndiaye ñoom Cheikh Amar ñoom gars yi bari quoi ci morceau bu tudd jëf léegi nag ma dajeeg benn chauffeur boo xam ne du ma tudd chauffeur kan la woon kooku di mu naa ma dégg naa da ngaa woy sama grand bi ma naan ko woy woy mu ne ma may grand bi man affaire bi bëggoon naa ko déglu ma wéeri noonu taxaw ci oto bi di wax ak moom waa ji maîtriser wul oto bi waa ji yéeg sama kaw tànk Seydi Aboubacar bi mu yéegee sama kaw cheville bi ma ne ko taxawal mu taxaw ma ne ko reculer ma rocc sama tànk ndeke tànk ba damm na donc moom mu bàyyi fa numéro rek daw dem mu bàyyi fa numéro keroog moom CTO la fanaan ba bër set parce que ma fay toog yëpp mais li may garaawle yëpp am na ñu ma gën a garaawle ma mujj fàtte sama bos donc ma def ko sant yàlla parce que nit boo xamante ni da nga doon xëy di dem fépp ci àdduna bi di tukki di kii nga xëy tukkeetoo nga xëy dematoo yëpp ñëw à l'envers ma xam ni mbiru suñu borom moo ñëw parce que nit bu la dara dalee nga am ci ànd ci gëm yàlla bon am na nu mu doon dalee nit kooku dana yuuxu ba àddina yëpp dégg ko dëgg la mais li Cheikh wax sànq nii am na sa gars yu bari yoo xam ni dañu la daw mujj gi boo daan gis fukki nit gisatoo fukk benn ngay gis xëy na waaw man ñi ma yàgg àndal depuis plus de 30 ans ñoo ngi sama kër di ànd mais am na ñu ma daan gis xam nga dañ ne jamono bu changé rek day gis si nga xàmmee say vrai nit tey amul ku ma defarul fii ci réew mi amul ku ma jàppalewul fii ci réew mi amul it ku ma taxawul fii ci réew mi ba tax na bi mu méttee samay vrai nit rek laa gis waaw ma leen di gis ñoom ñu xamal ma lépp nag te nag du mu nekkuma nit buy jàmbat nit boo xamante ni dara daf may dal may yuuxoo di jàmbat nag il est trop digne waaw man dama Fall dafa dignité moo man xam naa loolu ci moom donc affaire bi man toog naa ci gis naa ci ay frustration gis naa ci lépp yoo xamante ni damay ñëw seen taxaw ñu may xool nii duñu ma nekkaay yéeg ñoo xam ni damay ñëw seen kii événement bu mag ma war a ñëw yéeg ñu xool ma xëy na kii man nag nekk naa nit boo xamante ni foo ma toll rek foofu laa lay toll soo ma wooyee ma ñëw soo ma woowul ma toog soo ma invité ma ñëw soo ma invité wul ma toog loo ma boolee maa nga ca loo ma boolewul ma toog jar sama jàmm mais jamono bi nga xam ni Fallou téye na musique bi dëggantaan yaakaaroon nga ne jamono bi dina ñëw bu gaaw c'est-à-dire ñun ñi doon suivre Fallou Dieng yëf yi daf ñu bett en fait jékki-jékki rek gis Fallou Dieng mu wàcc scène bi dafa gaaw ñëpp la jaaxal parce que man Alima man mënuma d'accord que damu tànk waaw war na mën a génnee Fallou Dieng ci musique te tànk bi day wér après waaw tànk bi day wër waaw tànk bi mu wëree j'ai tout essayé nag mais des fois da ngay woo nit sax pour mu war la mun taxaw bu la wuyoo ñaari yoon dootoo ko jot te mënuma man xam nga li dal mais yow kese ak yàlla kese amul lenn loo dund loo xam ne yow kese la nga xam ne lii kat man vraiment ne bokk na ci lii moo xaw a basculer sama carrière parce que mais Cheikh affaire dafa metti xam la moo tax boo ko waxee boo ko waxul yëpp metti na mais am na yoo xam ni asgor nee nañu asgor day nëbb tawat asgor day nëbb tawat nëbb leen daal
parce que amaana am na ñoo xam ne bu ñu xamee sa point faible dinañ ko exploiter ba yóbbu la ci ray bi man nag loolu dal na ma metti na de waaye dama ko mel ni ko yëgalul sama yaram. parce que imagine toi nga xëy li ma la wax nga xëy di dem fu nekk ci àdduna bi. lépp yomb la nga xëy lépp ne karek taxaw. te munoo dem ci kenn munoo dem ci kenn jooytu ko am na nag quelques-uns yoo xamante ni. man damay wax ni ku may defal góor yàlla dëgg ngay doon parce que dama naan yàllaa la yebal ci man pour nga defal ma. parce que damay xam ne muy góor muy jigéen képp koo xam ne mos nga ma defal lu baax xam naa ne yàlla moo la yebal ci man te nit ku borom baax nga. parce que nit boo ko xoolee physiquement nga ni kii moo ma ëppale physiquement dafa am nit ñoo xam ne tey boo leen xool da nga naan ñàkkuñu dara. parce que yàlla daf leen defal sutura defal leen sax te ñu mel noonu dañoo bari ci réew mi Cheikh am na ñoo xam ne tey ay góor lañu mënuñoo tàllal loxo mënuñoo ñaan te ñaan dafa metti xam nga donc am na loo xamante ni tey mën naa bokk ak nit jamono moom mu mën loolu man mënuma ko. mais seen génération boobu est-ce que tamit jàpp leen woon ni yëf yi du jeex succès bi du jeex. amul lu jeex ci àdduna xéewal yi. mais fi Alima waxee mën na nekk lépp daf leen doon préparé wu leen ëllëg quoi. jàppoo leen ni yëf yi dina jeex léegi. ba ngeen mën a préparer seen retraite ba bu ngeen retraité ngeen mën a nekk ci conditions yi. waaw dëgg la am na su bari ñu loolu dal man damay nangu nii sax ni am na lu bari su ma dalee tey damay wax ni mbaax moo ma ko yóbbee parce que su ma xooloon sama bopp rek. li ma daan parce que dégg naa tu étais trop ouvert. non li ma daan gagné dama koy partagé ak nit ñi man jàppale naa ñu bari ñoo xamante ni tey ñoo ngi joxe dépense. waaw bëri na ñoo xamante ni am na ñoo xam ni tey. am ñoo xam du ñu woon fecc kat duñu dara générosité daluma. ci musique kon heure bi kenn maa ngi yor ay étage lu nekk laa yor fii ci réew mi parce que mais lu ma mës a am dama ko bokk ak ni partagé ak nit ñi damay xool nit yërëm ko ne kii de vraiment toll na ci buntu àdduna xaaral ma jàppale ko quoi xaaral ma jàppale ko yëkkati ko poussé ko mu dem donc loolu man xam naa ni quelque part su fekkee loolu mooy défaut bu rëy laa am parce que ba ilaa yow mi di noonu la yàlla bindee lu ma mës a am dama koy bokk. Fallou Dieng aussi nekk na koo xam ni bokk na ci artistes yi nga xam ni takkal nañ leen ordre national du mérite. nga xam ni loolu mooy liggéey bu am solo bi Fallou doon def ci musique sénégalaise. bëri nañu ma ni bokk na ci génnuk àdduna Madou Diabaté xaw na ko affecté ci carrière am. peut-être damu moo xaw na ko affecté ci carrière am mais am na ko ni ma tamit Fallou da koy bañ a wax mais mos na sant jinne. jinne mel. waaw am na ku ma ko wax ne ma Fallou mos na sant jinne. Fallou. tungu na toog ñuy nataal kay. waaw Moussa Day jinne waaw moom Moussa Day mais dañ ko gis nii rek quoi. nu mu demee woon. dañ doon tukki dañ doon dem Mauritanie mag Babacar. Babacar Diallo. waaw mais fi ñu ko gisee woon buntu foire bi. buntu foire bi ngeen ko gisee bu rafet quoi. mu njool nag sut ñun ñëpp. Babacar naa ma c'est la première fois sama carrière ma gis jinne. waaw mais dafa ñëw wax ak yéen. non gis waxul ak ñun dañ ko xool mu ñu romb ñu ba kii ñu xool ni kii ñu janoon li du nit ñu moytu ko ba taxaw ba bàyyi ba mu romb ñu continuer. yéen oto ngeen yor mais yoon boobu Mauritanie lañ doon dem mais sonoon nañ ci yoon bi de. lu ne lañ gis parce que am na niveau boo xam ni. parce que xam nga dama dégg naan boo xasee bay tukki ba génn sa kër waroo delluwaat sa kër ñun dañoo génn kër gi départ ba tollu Caaroy ma xool ni Mauritanie lañ jëm te yoonu sama ñu fàtte samay pièces sama carte d'identité ak sama kii ñu retourné waat bi ñu retourné tegu ci VDN bi ñu ñëwee ba autoroute foire bi boobu VDN bi amagul lamp. donc ci la ñu dajeeg affaire boobu mais du loo xamante ni dama dajeeg moom waxtaan ak moom. jéemoo leen wax ak moom. non non. Fall est-ce que nekkul da ngaa waroon wax ak moom. loolu moom borom xam-xam yi rek ñoo ci mën daal. waxtaan ak moom tuuti. mais yoon bu bari solo sax la. mais sax Pape Diène Ndiaye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. di ngeen di dem. bi ñuy dem yoon bu bari solo ba dañuy egg. ñu déglu morceau bi nga xam ne moo di coloré. ñu ngi sargal bu baax a baax ñi nga xam ne benn jàpp bi lay bàyyiwul ñoom Cheikh Diaba yi ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax. di fàttali tamit auditeurs u Zik FM yéen a ngi ñuy déglu ci Zik FM 89.7 télé bi yéen a ngi ci Sen TV page officielle bu Sen TV ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Fallou Dieng moo doon sunu gan tey ñu fas yéene waxtaan ak moom ci carrière musicale am ak fi musique toll. ñu déglu coloré. maa ngi koy may sama coloré yëpp.
ndeysaan. Fallou ni ma la doon dégloo dafa gaaw sax. dafa am ay titres yoo xamee ni. li ñu wax sànq saa boo ko dégloo dafay mel ni bees tellement ay way la yoo xamante ne chaque jour dafay nekk actualité chaque jour dafay nekk actualité. waaw dëgg la xam nga coloré nekk na ci morceau yi ñuy mandargare Fallou. damay dajeeg nit maanaam sama meilleur son coloré la. coloré la. waaw ba ci ay waykat yu mag sax. wax nañ ma ko ne ma sa meilleur titre coloré la. dëgg la. ndax way bu duggee ci classique rek mooy nañ leen des fois sax nit ñi dañ la naan reprendre ko. mais lu dugg ci classique jarul laalaat. dëgg la. parce que dama ci waxtaan ak Youssou benn bis ñuy waxtaan. mu ne ma y a des titres yoo xam ni tey bu àddina metti ba nga joué waat ko parce que na mu mel. mel na ko ba pare. boo ko laalaat nekk na it ba noppi. loolu mooy les titres classiques. coloré dafa dugg ci classique musique sénégalaise. dëgg la. biri biri dafa dugg ci classique musique sénégalaise. waaw. xarnu bi dafa dugg ci classique musique sénégalaise. moroomam. xaw ma jooyu xol la xaw ma ban. leeru xol. leeru xol waaw. leeru xol yooyu aussi yëpp dañoo c'est des titres yoo xam ne ay bennoo jóg leen. bennoo ngi ni. leeru xol su ma juumul. bennoo ngi ni étudiant moo ko bindoon ah. waaw leeru xol benn étudiante moo ko bindoon. benn étudiant moo ko waaw bindoon. xafi siis dëkk Pout. à l'époque dafa nekk étudiant ne ma tonton dama am benn way bu ma bindee quoi selon toi xool ko su fekkee nee na la. ma xool ko mu nekk texte bu répète. ma jël ko way ko. comme ça maa ngi koy nuyu au passage mu ngi see actuellement mu ngi à Thiès maa ngi koy nuyu au passage. mais Ndeye Maguette Seck mi ñuy wax sànq mi ngi lay nuyu. macha allah moom nee na titres yi mi ngi koy fàttali ay souvenirs yu bëree bëri. Ngoy tamit noonu Ngoné Ndiaye géwél nee na lii Fallou Dieng wax sànq dëgg la bu dee générosité mooy tardé laate loolu mun na ko tardé ndax nit ku baax la. nee na ma ànd nañu ñoom ñaar Angleterre. mais macha allah nit ku baax ku yaatu. loolu la wax léegi nii. waaw Ngoné Ndiaye géwél mais Fallou est-ce que tamit sa son yi nga xam ne moom nga waxoon ne moom nga doon liggéeyandoo xaw ma ak Madou Diabaté. waaw son yooyu est-ce que jotul pour nga génne ko tamit parce que loolu nit ñi dañ koy xaar. waaw parce que tamit toog bi tamit du tax li nga bëgg yëpp nga am ko. waaw mais son yooyu war nga mën a demaat. du gàtt loolu laa fas yéene defaat nii parce que ñu bari ay son inédit la ay morceaux yu mel ni Salimto dama ko reprendre. ñu ma ci aw mu nekk benn originalité boo xam ne beneen affaire la. lam moo saay ay ñoom soppi sa jikko ji ba bëggee sëy. reprendre si yeneen titres yoo xamante ni ay célébrité ñoo ko way bi si ay systèmes yu bari ay musique malienne sax ñu ngi ci. yoo xamante ni base bi malienne lay nekk. Madou daal vraiment lu rafet la ñu liggéey. mais léegi loolu loolu mooy problème bi. léegi nag problème bi actuellement nii toogaay bi yàgg na. les gens me réclament de partout daaw préparé woon naa ba ne damay jógaat pour. démarré waat mais corona lu mu yàq tamit dafa bari. li nga wax tam dëgg la Fallou bu noppee sax day nekk buzz. c'est-à-dire lu Fallou Dieng laal rek. man lu yënguñu boole. c'est incroyable loolu. waaw nodd bi kay mënuñu koo ñàkk laal ci kanam. nodd bi il faut ngeen joxee ko ci tisbaar gi. il faut ñu tëjee ko loolu. Fallou door fa kàll. xam nga nit boo fekkee ni yàlla moo lay wan ni sant li ma war a sant yàlla man dafa bari. dëgg la nekk naa ak samay morom ñu may tudd ba léegi. yéen ñu mel ni yéen tey mënuma leen a fay. parce que tax ngeen tamit sénégalais yi fàttewuñu ma. muy yow di alimaak ñeneen ñi ci topp. yéen xoolu leen. lu leen daanaan di jox. yéen vous êtes là pour promouvoir. yéen da ngeen a bokk ci la musique sénégalaise et puis xam valeur ñi nga xamante ni ñooy les pionniers ngeen di leen mettre toujours en valeur. ngir jox ko exemple xale yi. man su dul woon yéen amaana gars yi fàtte nañu bu yàgg. yéen da ngeen bokk ci musique bi mais yéen da ngeen jàpp ci liggéey bi nga xamante ni ñun liggéey nañ ko démb ngeen di ko xamal xale yi nga xam ne ñoo fi nekk ci jamono ji. ma leen ciy félicité di leen ñaanal yàlla te xam ni séntuwu leen dara ci ndaanaan yéen. loolu mën naa ko seede du 1 franc boo xam ne mos naa leen ko jox du sama morom it benn boo xam ne mos naa dégg ñu ne jox nañu Cheikh Sarr wala Alima ñoon dara. daam ñoo xam ne doo tudd musique sénégalaise te doo leen tudd. yàlla leen ko yàlla fay. allahumma amiin. Ndiol li may dégg su baax na. Benno te mu nekk ak li ñu wax sànq ni dafay nekk actualité ba tey boo dégloo li mu wax ci Benno. Benno lay wax ci réew. ba léegi confusion am na de. soo ba léegi dafa dama ne sax bu ñu jël sa wërsëg keneen ku ñëw jël wërsëgam. te way ba léegi mi ngi génn. dëgg la mais pourquoi gars yi ragal ko teg. ah déet bu damay wax rek dafa am ay morceaux yoo xam ne warul di jóg ci rajo yi. ko teg tout le temps. waaw yu mel ni xarnu bi. warul di jóg ci rajo yi. surtout période bi ñu toll. lu ñu dund la jafe-jafe moment bu mu amee. Benno bi dañu war di promouvoir loolu. selon temps bi nu mu bindoo ñuy promouvoir loolu mais li ñuy promouvoir baax na saa ndax réew soxla nañu jeunesse bu bëgg bu kontaan. buy fecc di waxtaan soxla nañ ko loolu yëpp nit ku nekk jàng ci jeunesse.
mais aussi tamit soxla na tamit éducation soxla nañu tamit les moments de fort yu ànd ak vérité moment bu nekk dafa am la cay xew donc bennoo mi dafa bokk ci moment bi surtout jamono bi fi ñu toll ci élection yi ci ay élection ci réew meeg partout xiiroo beeg ngaayoo bi bennoo bi dafa war a nekk musique bu régulateur xam nga parce que dañ ne sax bu ñëpp bokk jëlal sa wërsëg keneen ku ñëw jël wërsëg jiite taxu fee gën waaye jiitu taxu fee raw ndax bu jëf doon jikko kon kenn du sonn nit mu mënta bàyyi jikko àdduna dafa yaatu lu ca waay nit ngëneen la cay sàkku lu waay doon nit a ko def lu waay nañu seet ci buur bi yàlla mi ndax moo ñu fi teg bëgg sa réew fonk sa réew ndax benn tànk du benn loxo du tàccu benn tànk day suuf donc mu nekk dëggal loolu ça c'est Fallou Dieng wallaay xam nga lii Fred Guissé nee na c'est Fallou dans la place ndeysaan xam nga lii dafa neex ay sujet d'actualité la ay sujet d'actualité la li nga tax woy thème am solo billaay dafa am thème xoolal thème wallaay dëgg la du xale yi léegi mouchoir à jeter la ñuy def dëgg la musique à jeter la ñuy def dëgg la metti loolu 1 mois 2 mois mu jeex ñu fàtte la dina siiw dafa précieux def ci lu positif dëgg la ndax moment dina ñëw boo xamante ni dootoo am jot sax pour gëstu dëgg la moo tax boo toll sa jeunesse ndax xale yi fi ñu toll nii moment bi la ñu war a liggéey lii seen carrière parce que carrière il faut battre li tubaab di wax naan il faut battre le fer quand il est chaud tey bu la yàlla mayee jot nga nekk jeune talent am buntu réew mi jox la bopp nga am tur tëjul nga liggéey jamono ngi yow ci kanam dootoo amu jotu gëstu dëgg la mais Fallou ak concurrence bi nga xam ni moom moo xew léegi man du ma wax concurrence bu loyale mais bu déloyale maanaam yow da ngay jël sa xaalis jël say nelaw jël say xiif jël say lépp fanaan ci benn son génne ko pour tontu benn nit yéen daan ngeen concurrencer mais xëy na doon na rafet nit ñi sax seeni fans yi sax ñoo leen daan concurrencer mais boo ca toogee benn semaine wala semaine ba ca tege nga gis artiste boobu ak artiste boobu sur scène yu tax waxante lu baax mais comme léegi concurrence bi ni mu demee déloyal nga jël sa temps bi yëpp bind li ngay bind way ko benn nit pour tontu benn nit taway wi lenn lay wax non est-ce que loolu dina jëmale aar bi kan mais ñi koy def dañ ko war a bàyyi xam nga ku leen koy xelal mais c'est pas la bonne voie ndax ñun suñu jamono moo gënoon metti seen jamono ñoom fuuf te boîte yi fi nekkoon dañu bari te boîte bu ci nekk yaa ngi dëgg di fees del yàqaloo dara sa morom te boîte bu nekk amoon na leader boo xam ne moo ci amoon bés boo xam ni voilà moom ku ne xam ne diw moom fii lay tëgg voilà waaw loolu moom dafa am donc ñun jamono boobu gars yi xam lan lañ doon concours ku dàqale musique loolu mooy affaire bi gën a man ba ñu ma concurrence day doxal réew waaye nañ ko concurrence bi nañ ko teg ci yoon mu loyal musicalement ngeen di war a concours ku mën a way dina ñi mën a way ñëpp am na fu ñuy daje dëgg la ca ax ba ca kaw am na fu ñuy daje soit ca kaw wala ci suuf ñu mën a way ci réew mi yëpp waykat yi ma lay wax li ma lay wax xam ne Sénégal ñëpp ku lay déglu naan ndeysaan rek sénégalais la ñett du la déglu jamais naan ndeysaan peut-être musique bi dina ko neex mu nostalgique ci moom mu xam ne lii ci ay normes musicales lañ ko teg mu kii mais sénégalais bu lay déglu nee ndeysaan li ngay way neex na dëgg la te ñi mën a way ci réew mi ñëpp am na fu ñuy daje ci way donc je pense que di ko ñaawal baaxul dëgg la te li ma gis nii buñ ko bàyyiwulee danañu dem ba daje ci ay plateau di sëgg dëgg la xale yi ko bëgg a doxale fi ne noonu ngay way parce que man li ma gën a bañ mooy may daje sama nawle di ko rus a xool wala mu may rus a xool dama lay sigg nga xool dans les yeux parce que du ma fekkee fu ñu lay jëwee ma topp ci ma dëggal ko parce que ku ci xas sa morom wax bi ballu ping pong la dana wax ku ci xas nit waxal nit lu ñaaw wax ji dana wër ba egg si borom mu ngi noonu c'est important lu am solo la Fallou di wax dañuy bàyyi waa Sen TV ñoom ñu dem journal yaatal xibaar yi donc ñu des ci Zik FM eggali tëj ak Fallou Dieng ndax émission bi waxtu wi jeex na macha allah Sen TV à vous tàggu naa leen voilà léegi damay wax ne ku ci wax sa morom lu ñaaw wax ci dana